soirée Assane Ndiaye moo woote Baol production ci diggante Super Diamono ak Armé bu Sel Brad mu ngi laaj si sa wali ne na ko waaw laaj na wala fa mu ne ko waaw laaj na ko mu ne ko waaw mu ne wa dem na kër na dem ngay taliba go waaw Baol production Assane Ndiaye moo woote Cheikh Super Diamono Armé benn brand ngay saan Super Diamono moo ñu wan ginnaaw dara poste rek xali ñu ko Assane Ndiaye Baol production ne la ko daal ci sa yi ko Super Diamono Armé Cheikh Super Diamono Armé ndeysaan Cheikh Super Diamono Armé la ilaha illallah ñu ngi leen ko ndeysaan Cheikh Super Diamono Armé Cheikh Super Diamono moo ñu wan ginnaaw jàppante na ay loxo Armé la ilaha illallah Cheikh Super Diamono Armé ndeysaan mu ngi noonu muy grand combat de la soirée Baol production Assane Ndiaye moo woote dimanche 12 avril 2026 ci arène nationale ndeysaan mu ngi noonu Cheikh moo ñu wan ginnaaw ndeysaan Cheikh moo ñu wan ginnaaw ñu jël dara Armé ndeysaan ndax nee naa leen moo doy petit dara amagul ndax baay ja doom ja ku ko bañ sa baay baaxul pied gauche ak pied droit Cheikh pied gauche la teg Armé tegal ko pied droit yàlla na ndam li jig ñu ci ndeysaan Cheikh Armé ko décourage lamb may la Cheikh Super Diamono Armé Brad pandaw bi rek Modou def na lu ne ci lamb ak supporteram dara fu ne fekk na leen fa bégal leen ndeysaan waaye nee naa la bés mooy bu ci nekk bés day laaj amagul Armé mu ngi wax ak ñoom waaye mooy bésu Cheikh Super Diamono bii ak Armé tey ndeysaan Cheikh Super Diamono ak Armé ba léegi laa leen Armé Cheikh déclenché na Armé reculé la ilaha illallah Cheikh sànni na mais li mu sànni doon Armé reculé na Armé dem na Armé déclenché na la ilaha illallah ñaari mbër yaa ngi bëre mais Cheikh Super Diamono yaa ngi bëre Armé Cheikh Super Diamono ndeysaan Cheikh Super Diamono daa war a def ci CDS Cheikh daw na jàpp ko jàppante na ñoom Armé bañ na jàpp ba Armé bañ na ko Diamono seno rek la téye ndeysaan Armé di jéem a indi bañ Armé Cheikh Super Diamono Armé puusul luy am Cheikh Super Diamono Armé Cheikh Super Diamono Armé koy bëcc bañ na Armé bañ na la ilaha illallah yaa ngi bëre ndeysaan Cheikh Super Diamono Armé sinon mën na ko bëre kan mën na ko soroxal ci biir bëre moom laa la wax ndeysaan na jàpp ba xool li mu jàpp ba pare doog a liggéey Cheikh Super Diamono Armé ba pare doog a liggéey en tout cas jàpp na Cheikh Armé la ilaha illallah wéelo na ko wéelo na ko la ilaha illallah non non daf ko bëgg ci Cheikh Super Diamono Armé da ko bëgg indi ci boppam pour def ko da ko bëgg Armé mais Armé da ko naan na loolu boo gisee ful Armé nga fu ko ma la wax loolu man Cheikh Super Diamono Armé man dal xana ba nga bëre wa bu ci Armé bu sigé lamb di jeex attention Armé yaa ngi may loo xam la ilaha illallah Armé yaa ngi may loo xam kere wax waaw lu bari bilaay walaay mu koy obé mu koy piégé Diamono Armé la ilaha illallah
la ilaha illallah jël na takk na ko. neewoon na ko jël bu yomb laa lay